Pour ñi comprendrewul cette histoire de 150 milliards ñuy dégg ñu naan leb ak leble emprunt action lu ne rek ñu koy tuddee am na ci ñoo xam ne maak ñoom a yem suñu àlluwa ci wàllum nasaraan kët maanaam yaatuwul te jàpp na ne yu mel ni buñ ko waxee rek ñoom taxul bokkuñ ci cible bi nekkul nag ñoom la ñoom ñooñu laa bëgg ñaan 2 minutes seen temps pour j'expliquer leen loolu lu mu doon ak lan moo ko waral am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen alay agi merci beaucoup xam nga gouvernement wu Sénégal dafa bëgg financer ay projet de développement pour Sénégal moo xam ay yoon la comme autoroute à péage wala ay pont ay hôpitaux ay écoles ak yeneen yoo xam ne daal ay projets yu ngand la d'envergure de développement gis ngeen ñu ci mel ne autoroute à péage bii nga xam da ngay gis Sénégalais yi naan xaalis du fi mu dugg bu leen yaakaar ne ci gafak ak état la dugg daa am ay nit yu ñëw financer autoroute bi am ci ay intérêt ñu leen di fay seen xaalis mais di leen fayale seeni intérêt ana bu nekk rek maanaam seen xaalis moo nekk di nelaw fii ci sunu autoroute bi ñu leen koy jox par ndànk liñ ci am ci bénéfice ci seen pourcentage xam la léegi Sénégal gouvernement bi au lieu mu dem lépp ay xaalis ci ay institutions étrangères yu ci mel ni ay FMI banque mondiale ak yeneen day proposer Sénégalais yi à ce que ñu investir directement seen xaalis ci projet yi nga xam day jur xaalis wala projet yoo xam ne état moo war a lebi ji xaalis financé ko donc en échange ñi nga xam ci dañoo investir seen xaalis ci benn projet ci bénéfice yi dañuy am ay intérêt ci bénéfice yi ci investissement bi par exemple bu ñu defaraatoon beneen autoroute bu jógee Louga jëm Daara Jolof par exemple autoroute boobu man ma dugal ci sama 10 000 francs dinaa ñëw sax ci indi 10 000 yeeg yooyu noonu parce que à partir de 10 000 la ñu wax donc autoroute boobu lu ñu ci gagné rek man dama ciy am intérêt bi ma ci jënd moom lañ tuddee actions di nga gis ñii ni nekk di investir ci Sénégal gii nga gis ñu néew fii di financer les projets TER BRT ay nit la yu bokk ay société ku ne am ci ay actions ñi am ci 10% maanaam bénéfice bi société bi am 10% yi maa ko moom kee am ca 20% kee am ca 1% kii jënd am ci 0,5 loolu lañ tuddee jënd ay actions daanaka loolu la gouvernement bi nar a def dafa nar a jaay Sénégalais yi ay actions ci yenn projets yi donc comment ça marche nag le Sénégal bu day def li nga xam ne si mënuñ tuddee un emprunt obligatoire c'est comme si état di wax la Sénégal gouvernement bi ne la lebal ma sa xaalis pendant quelques années ni ma la koy fayee mooy dama lay jox ay intérêt ana bu nekk intérêt bi nii lay toll maanaam sa xaalis au lieu mu tëdd di nelaw sa banque da nga koy jox état mu ciy liggéey waaye yow bu dee 10 000 nga ko lebal 10 000 bu nekk da lay liggéeyal par exemple 650 ça dépendra bu dee 6,5 yi mooy année bu ne daf lay jural 650 deuxième année bi du 650 ainsi de suite ainsi de suite par exemple si tu peux participer à cet investissement ab montant boo xam ne si mooy ñaari junni pour ñu xamul ñu ne la état propose un taux d'intérêt de 6,5% maanaam état na la intérêt yi mu lay fay mooy 6,5% ci année bu nekk ci sa investissement chiffre bi mën na varier am na ñoo xam ne dañ naan la bu dee 5 ans nga jël mën na nekk 7 virgule nangam pour cent bu dee 20 ans nga jël mën na nekk 30% et cetera et cetera léegi année bu njëkk bi bu dee ki jël 6,5 nga joxe 10 000 nga investir 10 000 ñu ne la an mu jot da nga ci am 6,5% de intérêt donc ça veut dire 10 000 bi année bu njëkk bi dina jur 650 année bi ci topp mu jur 650 année bi ci toppaat mu jur 650 ainsi de suite bu fekkee am leble bi yow sur 5 ans nga jël day nekk 5 fois 650
da nga gagné juróomi yoon 650 bu ko defee mu nekk 3200 nga ci am ak sa 10 000 yi muy 13250 donc sa 10 000 bi liggéeyal na la 13250 3250 ci juróomi at yi. donc am na ñu mën a investir ay millions am na ñu mën a investir ay milliards am na ñu ci mën a dugal 20 milliards 10 milliards wala 50 millions 600 millions dina tax dëkk bi maam yaa ngi liggéeyal sa bopp en même temps sa dëkk gën a am xar kanam bu rafet wala am ay hôpitaux am ay écoles ay autoroutes ay ponts et tout ça mais aussi sa xaalis aussi mu ngi liggéey te yàquwul. donc emplacement bu wóor la parce que l' état moo lay garantir remboursement bi. état moo lay garantir ne daf lay rembourser force say 10 000 yow mi def 10 000 ak say intérêt yow mi def 100 millions ak say intérêt sa xaalis day liggéey pour yow au lieu de dormir ci sa compte bancaire comme ni ma ko waxoon day générer ay bénéfices bu doon autoroute dañu ciy fay bénéfice bu ci am nga ca part mu néew ak mu bëree ci am yow mi def 10 000 bu doon bénéfice yi 0,1% nga jënd de part. dañuy jël bénéfice bu autoroute bi am ñu calculer 0,1% loola yaa ko moom te nag c'est accessible à tout amul riche naa amul pauvre naa amul jàng naa am na ay diplôme donc nga daara bu ko neexee mu ciikar yi ba fëram jënd yi action jël 100 millions dugal ko ci action yi ñu investir ko ci ay projet ci réew mi mu jural ko xaalisam xam la donc comment naka lañ ci participer nag man ci foofu moom xuusaguma ci mais il me semble que da ngay dem jëndi ay action maanaam ay obligation mën na nekk auprès d'une banque ou institution financière boo xam ne ci partenaire la ci programme bi comme par exemple mu ne waa banque islamique ñoom ñooy partenaire am ci programme bi mën nga dem banque islamique jënd fa action 0,1% wala jënd action ci nombre ci lu toll ci 10 000 wala 20 000 wala 100 millions wala yaay xool wala sax état ci boobu teg ay mécanismes yoo xam ne directement ngay jënd say action donc loolu nag opération bi nag ñu ngi ko ubbi le 27 mars te day dem ba le 18 avril 2025 fii ba le 18 avril ku bëgg a jënd action mën nga ko jël dugal ko ci ay projet ci réew mi tabax ci wala defar ci ay nangam ak i nangam loo xam ne si ni day jur xaalis wala boog état dina la fay say intérêt chaque année wala boog bu dee luy jur xaalis la xaalis boobu bénéfice yi ñu ci am part yi ñu ci jënd action yi nga jënd nu ñuy toll dañ ko am bu projet bi amee ay bénéfice xam laa waaw leen góor ñu comprendre routine mën nañ wax ma defaat yeneen vidéo leeral yi nga xam ci mooy ay action bu ñu ko bëggee jënd ci mbir yooyu waaw leen góor alaay agi réew mi dina changé dina neex incha allah soxlawul banque mondiale FMI ou benn structure internationale pour survivre pour dund pour dem ca kanam suñ bopp mën nañoo tabaxal suñ bopp suñu réew asalaamaaleykum wa rahmatullah alaay agi Sénégal dina weex